salaamaaleykum mbokk internet Kër Massar Info tey nag ñu ngi fii Jaxaay fas yéene toog benn kilifa bi nga xam ne mi ngi yëngu si lépp li nga xam ne mi ngi am fii Jaxaay si tous les projets donc dañ koy bàyyi dans un premier temps mu présenté wu gannaaw bu mu defee présentation nag mu expliqué ñu projet Jaxaay bi fan la jóge ak depuis boobu ba léegi yan jafe-jafe lañ si am. waa Kër Massar Info maa ngi leen di nuyu di am mbégte aussi di leen dalal tey man maa ngi tudd El Hadji Assane Sylla maa ngi nekk ci projet de construction des logements sociaux de lutte contre les bidonvilles nekk aussi le point focal fii ci Jaxaay maanaam li nga xamante bi mooy logement yi ñi koy saytu toog fi yàlla dogal na maa fi nekk représenter le projet représenter le ministère waaw. donc gannaaw yow yaay le point focal bi nga xam ne yaa nekk fii Jaxaay donc ñu bëggoon rek nga defaral ñu benn brève présentation par rapport au projet de Jaxaay maanaam fu mu tàmbalee ak jusqu'à présent tey yan jafe-jafe ngeen si am. waaw loolu day dana yomb dana gudd yomb gi mooy ñun ñëpp xam nañ ne képp koo xamante bi Sénégal nga yeewoo sax yëgoon nga mbënd mu metti mi nga xam moo amoon ci atum 2005 booba son excellence le président Ablaye Wade moo fi nekkoon bi nga xamante bi mbënd mi amoon na ñun ñëpp gisoon nañ ne amoon na élection yi doon jub si le président avait repoussé les élections pour ne day fab les 52 milliards réinvestir ko pour que xeex mbënd mi ñi nga xam ne ñoo nekkoon surtout dans la banlieue mu nekkoon Pikine ak Guédiawaye mooy da leen di tabaxal ay logement reloger leen ci la xalaatu Jaxaay juddoo bi mu juddoo aussi mu programmé woon en 2006 tabax fii ci Jaxaay dans le projet global c'était 5000 logements mais Jaxaay bi ñu ñëwee mu demandé HLM ñu attribué ko ay parcelles ci lañ ko attribué fii 3000 parcelles yoo xam ne dañ ne woon dans un premier temps nañ ko tabax si 3000 parcelles yooyu ci la ñu amee woon li ñuy wax unité yi nga xamante bi parce que fii boo xoolee c'est des parcelles assainies Rufisque 1 Kër Massar moom lañ ko tuddee woon ñu jox ko ci unité 11A unité 11B 12A 12B 17A 17B 19 20 21 maanaam boo xaymaa li mu wax yaakaar naa ça fait 8 unités 8 unités ci lañ tabaxoon li nga xamante bi moo doon les 3000 logements bi yàlla dogalee président Abdoulaye Wade commencé liggéey boobu ñun ñëpp dëgg nañ coow yi am yëpp ci liggéey bi mais au moins avant muy dem en 2012 jot na ci tabax daanaka 3000 yi ndax bi muy dem su ci xayma ay 886 logements moo desoon yoo xamante bi yii tàmbaloon nañ leen yii jotoon nañu dem élévation yi ñu ngi commencé woon di karale mais yàlla dogal régime boobu jógee fi benn régime ñëw bi régime mu président Macky Sall ñëwee mu bëgg a continuer loolu eggale ko malheureusement ñun ñëpp xam nañu changement de régime xam nañu liggéey ni muy demee parce que ay entrepreneurs yoo ko yore woon ñii nga xam ne ay alpulaar lañ wala ñu sant si seeg ñoom seen xëy na demewuñu ñi nga xamante ni moom la ñu signante woon ak contrat yi donc mu am un problème un peu litigieux par rapport aux entrepreneurs te y avait l'urgence également parce que ñun ñëpp it particulièrement en 2012 bari woon na ay inondation parce que bu ngeen delloon dans les zones de Yëmbal par exemple école ASECNA amoon na ñu fa relogé woon bu ngeen demee Djiddah Thiaroye ko am ñu fa woon Yoff Grand Yoff noonu ak yu bëree bëri kon 2012 mbënd mi taroon na comme ni mu daroon en 2005 le président Macky Sall avait décidé comme nee na y avait urgence te it mënuñu geler activités yi di xaar di topp yoon yi mu ne moom it na jël 2000 logements yi nga xam moo desoon mu jéem a su ko defee ci la ñu moom itam dem def li nga xam mooy projet am tawfeex teewoon kon am tawfeex ñàgg moom en 2012 de 2012 à 2013 les 2000 logements defar na ko attribué ko en 2013 ku nekk xamoon na l'opération Toxum en 2013 septembre 2013 ci la ñu jël nit ñi yëpp leen ci camion yóbbu leen seeni kër parce que en une année defar na les 2000 logements au moins 50 moo ci kii te 50 sont en train d'être finalisés après pour les attribuer mu dellusiwaat fii ci Jaxaay les 886 yi ma la waxoon moo desoon ñi nga xam ne jotoon nañu régler seen problème juridique su ma juumul si mes souvenirs sont exacts bu fekkee ne juumuma la dernière attribution c'était en 2017 ñu attribué ci 5 logements la woon donc loolu moo complété woon les 500 logements yi nga xam ne moom le président Macky Sall eggale woon mu des fi nag fi ñu toll ci Jaxaay 386 logements yoo xamante bi yii demoon na étape finition yii ay fondation la yii demoon na ba miir bi jóg noonu moo fa des ci ay kër yoo xam ne eggagul ci
3000 yi nga xam moom lañ projeté woon fii ci Jaxaay waaw. d'accord mais ci comprendre nga bu baax. après 2014 am na benn attribution boo xam ne moo amoon en 2017. mais bien après 2014. 2017 bien sûr. 2017. Bien sûr. Je viens de vous montrer que en 2017 il y avait une attribution, la dernière attribution bi ma am souvenance. Bon à part boobu amoon na attribution projetée ba ñu ne woon léegi comme kër yi eggagul coow li bari na parce que après nag il y avait le phénomène des occupations l'occupation irrégulière muy li ñuy wax les ubbi dëkk effectivement mu am fi bi mu fi amee ñu ñëw man en premier ñi fi jotoon a commencé man maa jóg sol sama daal focal ma dem wax ak ñoom ñu xamal ma seeni jafe-jafe seeni coono que ñii bu ñuy dëkk fii du lu leen neex boo bare mais dañoo nekk ci ay difficulté moo tax ñu dëkk ma xamal leen ne këri jàmm ngeen ñu ne ma ñun saa yu borom soxlaa dañuy jóg mais dañ fay cogo na ne en attendant. ubbi dëkk yooyu noonu nit ki day ñëw ubbi dëkk wala daa am benn yoon bu muy jaar boobu moo ko des foofu. jaar amul ñi jotoon a dëkk comme kër yi amoon yoo xam ne comme ni ma waxoon eggoon na nga xam ne buntu la amul yi amul fenêtre yenn yi sax am na ci yoo xam ne amoon na buntu yoo xam ne tii mais karal kiyaguñ ko woon nit ñi day ñëw rek fekk comme ni ma waxoon ci nit mais yow soo gis ne kër gi kat à côté am na benn kër boo xam ne te gis nga sa benn mbokk bu nekk fa nga ne ko Jaxaay day moom neex na parce que vraiment man ba ma demee maa ngi fa am naa kër gu ma dëkk kaay ma jàppalante information bi di dem ba nit ñi ñëw di dëkk nga gis ñoo xamante ne kër gi amagul woon dal ñoom ñu dem but zinge mbaa ñu mbaar fa di dëkk loolu moo indi phénomène ubbi dëkk bi ba mu law ba presque sur les 386 su ma juumul exactement mën naa wax li ci ëpp dëkk ba léegi sax ñu dem ci fondation yi sax di ko élever di ko tabax. mais léegi benn fondation ñëw pour ñu tabax bi ba mu sotti. mu dëkk si est-ce que ñu kooku dina neex a génne. waaw dina neex a génne loolu xëy na yoon moo ciy wax ndax dëkk bi aussi am na yoon li ma xam mooy même ñi doon tabax képp ku ci tabax man en tant que point focal dem fi ñu ne ma jaar fa bari na ñoo xam ne doon tabax police ñëw yóbbu seen bagage di siyaade leen am na ñoo xam sax daane nañ mairie mais nuitamment ñu ci bari nuitamment lañ guddi gi la ñuy def li ñuy def tabax ñëw toog bi loolu amee ba phénomène bi jël ampleur ñi nga xam ne ñooy seeni borom li ñu tuddee ayant droit mooy ay sinistres yoo xam ne depuis 2005 ak ñi nga xamante ne dañoo tojoon seeni kër bassin yi jaar fa ñu toog ñoom tam di xaar mu am benn opposition bi nga xam moo am dama bëgg jot sama kër ñii di ay way laago maa ngi vraiment de massawu ñi nga xam ñoo sonn di jaale ñi ci parce que informé nañ ma sax am na ndeysaan ñaari paa yoo xamante bi ay seen max la ñu woon benn bi sax kër bi mu ñëwee réunion maa ko yóbbu ba sama kër ñu ne wax nañ ma barki dem na ba fa noppalu ñu ngi jaale njabootam muy lu metti lu tiis ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ñi nga xam ne ñoo fi nekkit wax dëgg yàlla njaalbeen gi am mën naa compassion ci ñoom parce que bu nee ma damaa génne kër wala damaa sonn nga ñëw naa cogoon fii bu fekkoon ne idée ba leen animé woon mooy su ma demee bu ma dëkkee su borom ñëwee ma jox ko vraiment mënuma ko gën a jàppe comme idée bu noble ma ànd ak ñoom ci loolu mais finalement dem na nag ba jël beneen ampleur def na beneen tournure mais yoon am na parce que le gouverneur en mars 2019 avant même le corona initié na benn rencontre ñu waxtaan ak moom mu convoqué ubbi dëkk yi convoqué les délégués quartier convoqué les préfets de Pikine de Rufisque de Guédiawaye le sous-préfet des Niayes le sous-préfet de Bambilor ak acteurs yi nga xam ñoo conseillé yëpp ñu toog waxtaan ci biir waxtaan bi xamal nañ leen ñoom ubbi dëkk yi que ne leen li ngeen dëkk moomu leen ko ñoom ñu àjjal engagement ne ñun xam nañu moomuñu dañoo dëkkandi bu seen borom ñooy jël bu ñu état may ñu jël bu ñu président wutalee feneen nit ñu jël ndax ay néew doole lañu wax nañ ko gouverneur waa ne leen loolu beneen étape la waaye lii yëfu jàmbur la na ngeen ko xamee noonu ñu daal cay initier ñu ne nañu dem wàcc sur le terrain le projet a fait un recensement en mars ñu recenser les 386 maisons yi nga xam moo des la liste est là bépp kër boo xam ne des nga ak fu état bi toll finition yëpp recenser nañ leen bind leen jébbalaat ko gouverneur avec liñ ci am comme commentaire kër yi ñu fekk ñu ne ca kër yi ñu fekk nekkuñu ca ak yëpp ñu joxe ko
bi ñu waree nag engagé liggéey boobu malheureusement ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi réew mi àdduna bi am na li nga xam moo ko ralentiroon muy Covid bi. Covid bi tax demuñu ci état bi ci war a topp maintenant nag yaakaar naa ne ñu ngi ñaan yàlla Covid bi jeex ci jàmm liggéey bi mat ci jàmm ñi war a jot seeni kër jot ñi nga xamante bi yàlla mën na leen may wërsëgu ñu amaat feneen parce que aussi le président Macky Sall ñoom mën naa wax ne c'est légitime ñu demander parce que président xolam yaatu na war na leen mën a jàppale mais y a les 100 000 logements yaa feneen ak feneen donc yaakaar naa ne war na bañ a difficile daal mais daal problème mu génne ak dugal ak yëpp yoon am na état dina def li ci war. non effectivement maa ngi def pour am ñëw mais pas pour ñoo xam ne da nga ñëw rek ñoo la état da lay may parce que xam ngeen politique gu état defe naa ne les 100 000 logements ni ñu ko expliqué leer na. parce que aussi état mi ngi def ay kii kër ku nekk suba nga ñëw ne Assane Sylla nee na état mi ngi maye kër nga ñëw songu déet waxuma loolu parce que état aussi dafa am politique de logement effectivement social bi nga xamante bëgg na bu sañoon képp ki nga xamante bi doomu aadama nga yeewoo Sénégal da nga am foo suturloo yaa xam nag say doole fu mu toll ak lañ lay proposé nan nga ca mën a def ba jot ci. est-ce que tey jii jarul avant nit ki ñëw di dëkk mu am benn rajo boo xam ne koy tegal bi ëllëg yoon am na mais yoon bi dafa mel ni après gannaaw bu ñu dëkkee ba pare sa yi soog a bàyyi xel yoon. waaw parce que songandoo bi la ak esprit bi ñëwaat après songandoo nañ ko mais biñ ko songee nit ki boo ñëwee ne ma man kat sa waay ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal lañu sa kër bopp sax bu ñëwoon fëgg la guddi damaa sonn damaa jaaxle da nga ko dalal mais gis naa fi ñu dalal sax ñoo xamante bi kër dañ leen abal kër. jox leen kër ñoo bëtt ko jéem a def ay pexe pour na ñoo koy moom donc loolu je pense que loolu moom kii nekk na loo xamante ne bii moom kii na nekk na loo xamante ne bii loolu nit doomu aadama yi ñu nekk ñun ñëpp xam nañ ne dafay am waaw. maintenant tey yow mi nga xam ne yaa ngi yëngu si loolu. yàgg si loolu am si xam-xam. ban taxawaay nga war a mën a am si ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi te am jaaxle si cas bi quoi. waaw taxawaay bi muy am day xëy na nit ki bu fekkee daa ñëw laaj la xalaat mën nga ko wax sa xalaat waaye doo ñëw na nit kaay ma wax la xalaat d'autant plus que position bi ma taxawee. parce que position bi ma taxawee mooy nekkal fi état di liggéey ngir état coow li bari ñu bari joxoñ ma baaraam tuuma. parce que mbir mi du rek la ubbi dëkk yàlla phénomène des délégués de quartier parce que ubbi dëkk yi ñoom jàpp nañ ne délégués yi dañ leen bëgg a génne délégués yi man sama jëm bopp jàpp nañ man damaa taxaw di jàppale ubbi dëkk yi mu nekk benn dilemme mu amaat beneen troisième kii muy l'association jot sa àq ñi nga xam ne ñoom tam ñooy sinistré yi war a jot seeni kër kon loolu bu fekkente bi nit ki ñëwul laaj la xalaat doo mën a tëb ne ko kaay ma wax la sama xalaat. donc si je comprends mais am na ñetti entité yi nga xam ne ñu ngi fii ku si ne da ngaa jàpp ne yow keneen ci nga waaw ci li may jot comme information parce que benn anecdote délégué quartier yi dañu amoon ay attribution provisoire yi ñu doon joxe man nag li ma fi teg tey attribution yi wax naa la tey saa yu attribution amee signé normalement dañ ma koy envoyé buñ ma ko envoyé ma def li nga xamante bi mooy vérification soo ñëwee ak sa numéro kër andi sa carte d'identité andi sa fiche d'attribution bi nga xamante bi moom la HLM den jox ma xool lycée bi fekk ma ne parce que aussi mbir mi président bi ko defee dafa def décret créer commission d'attribution dirigée par le préfet de Pikine ou le préfet de Guédiawaye il s'agit du département de Guédiawaye ñoom ñooy siéger convoquer les délégués quartier yi nga xam ne ñoom la concerné bi ñu doon def di attribution yi tous les délégués quartier yow sa quartier sëñ bi quartier si ku ci nekk am nga liste boo xamante bi sinistré la bu ñu ñëwee en commission cadastre toog service yëpp toog yi mu concerné ñu génn liste yi Massamba Diop quartier Moussa Gueye sëñ Moussa ndax kii sa quartier la dëkkoon nga ne waaw sama quartier la dëkkoon ñu ne ok kii de sinistré ñu xool am na ñi nga xam ne mën nañ leen attribuer am ñi nga xam ne dañ leen def sous réserve parce que aussi attribution bi du woon rek da ngay ñëw rek bind rek ñu jox la parce que dafa am ay papier am na ñoo xam ne dañoo wàññeeku woon suñu amul certificat d'hérédité am par exemple procuration dûment signé par yoon maam tribunal yooyu
attribution dañ koy suspendre en temps ne ñu day ñàkk wax famille bi ñu dem wuti kayit yi nga xam mooy kayit yi ñu war a jote seen kër ñu xam ne ñun dañoo bëgg ñu def kayit bi ci turu diw mais fekk dem nañ tribunal ba tribunal accordé ko ñu def turu kooku jox ko këram. donc mbir mi dafa am fu mu teg bu loolu amee nag ñu soog a yóbbu liste boobu HLM soog a dressé li ñuy wax contrat boobu ngay ñëw andi ko man fekk yónnee nañ ma liste yi bu ko defee boo ñëwee ma ànd yow war la sa kër ne la sa kër ngi ni ubbil la sa caabi bu fekkee nit nekk dafa may la fii sa kër ngi boobu noonu la doon demee avant ubbi dëkk yi di am parce que amoon nañu fi nekkoon mais booba xëy na entrepreneur ni ñoo leen doon abal kër yi c'était moins grave parce que boo ñëwee bu amee réticence sama li ma yoon may mooy demal gis police ñëw def liggéeyam di ci sant bu baax nag commissaire liggéey bu am solo la ci def ak équipe am yëpp muy commandant Camara bi fi jóge ak commandant Dime commissaire Ndong liggéey bu am solo lañu def la ñu appuyé ci affaire bi quoi vraiment. ñu gis ni yow soo xoolee li nga wax ni am nga si xam-xam bu baax a baax. est-ce que jarul nga waat ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi di wax yi nga xam ne leeru leen nga xamal leen ngir ñu ëllëg ñu mën a xam comment est-ce qu'il doit se comporter parce que yaakaar naa ni yow yàlla may na la tey ab xam-xam si li ngay yëngu ñoom peut-être ab jàkkale moo tax ñuy wax loolu wala tey jii bañ ñu jëlee leen fi ñu nekk moo tax ñuy wax est-ce qu'il n'est pas aussi temps. waaw en tant que personne morale. waaw nga woo leen xamal leen di ëllëg ñu mën a xam bu baax a baax. waaw loolu lépp loo gisee dafa am yoon man dama mi kilifa def naa proposition samay kilifa bientôt lemu yàgg ne leen dama bëggoon ñu def benn rencontre yéen kilifa yi ngeen ñëw xam nga dafa metti li ñuy wax nul n'est prophète ce soir ma dëkk ci dëkk bi ne ci dëkk bi peut-être xëy na lu bare ngi tege suñu kaw mais dañu xam dañuy liggéey am na ñoo xam boo wootee sax sa parole mën naa bañ a taxaw ni ko ñëpp war a déggee mais kilifa yi bu ñu ñëwee j'avais proposé et j'ai rencontré le commissaire j'ai rencontré le sous-préfet j'ai rencontré le préfet man en tant que point focal ñoom ñëpp ils m'ont dit que ne loolu c'est une bonne chose j'ai rencontré mon coordonnateur qui m'a donné son aval wax ma demandé pour ma defal ko proposition muy ubbi dëkk yi boobu c'est à l'époque c'était en pleine vraiment Covid mu ne ma ak Covid ma ne ko non nañu respecter la distanciation nañu woo nit ñi au moins acteurs yi les principaux muy les délégués quartier muy l'association Jot Sa Àq muy l'association ubbi dëkk muy les délégués quartier des unités concernées parce que ubbi dëkk yi aussi il faut nga xam ne unité 21 la concerné unité 19 unité 20 unité 12B 4 unités rek la ubbi dëkk yi concerné parce que yooyu moo desa ay kër yu eggul sur les 8 yës yëpp seeni kër attribué nañ leen normalement jeex na bon ak un peu 17B mi nga xam ay fondation la quelques 8 fondations quelque chose comme ça dégg naa ñu ngi koy laal dégg naa ñu ngi koy jaay parce que aussi am na yeneen ci suuf yoo xam ne ñu ngi jaay am na aussi beneen phénomène bi nga xam ne mooy phénomène HLM ci boppam parce que HLM également bi muy joxe kër yi terrain la bu ñu viabiliser identifier ko morceler ko joxe ci 3000 mu am ay poches yoo xam ne ñoom ñoo ko moom parce que ñun nos 3000 logements nous avons les plans xam nañ leen mais HLM dafa doon dugg ci poches yi ñu ne mi ngi doon jaay poche moo ko moom bay jaayaale suñuy terrain kooku aussi man quand je l'ai eu j'ai écrit j'ai demandé à mes supérieurs je l'ai signalé au coordinateur ñu ngi koy régler entre eux pour HLM yi mu jaay mu delloo ko war ñu xam parce que aussi kër yi ñu attribué pare war koo defar HLM amu ca pour jaay joxe naa ko samay kilifa mi ngi en cours et ça va se traiter là moom y a pas de problème parce que c'est toujours dans le même ministère. mais loolu est-ce que tey du xaw a tilimal sa liggéey par rapport ak position bi nga nekk. non tilimal non parce que nullement melewuma ci yëguma xawma lu may constater signaler. amul xamoo yëgoo tinoo. waaw ñoo xam ne ñu ngi si dëgg dañoo est-ce que duñu jàpp ne tey jii monsieur waaw mais xam nga entre jàpp ak li am ñun ay taalibe lañu li ñuy def mooy li ñuy liggéey nañ ci seet yàlla rek amul leneen sama yaay danaan wax na buñ la bañ ko la sédd ci gaalu xaj mais bul ñaan yàlla mu ko ñu fekk rek ca ngay lekk li ci des nag li war a fa ku boot bu ki xaj baw la ñoo accepté di liggéeyal askan wi donc askan wi lu ne mën nañu koo teg suñu der lu ne mën nañu koo teg suñu ginnaaw mais ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala la ñuy teg yàlla buñ ci teg bët loolu rek mooy mbir mi parce que aussi tamit ay taalibe lañu ñun mënuñoo nekk ñaar fukki at def ko daara liggéey amub liggéey di liggéey di ci def ay njuñ jaaj parce que ñu ciy seet suñu borom. donc
tey su ma ñëw. ban conseil nga war a mën a jox askan bi nga xam ne moo fi yeewoo. tey jii wax dëgg yàlla ñu ngi doon waaye xamuñu fan la ñu war a def seen tànk. waaw gën a waxtaan gën a wóolante doyloo suñ borom yow monsieur Diédhiou je pense que vous êtes Joola boo demoon sa kër fële ca Casamance tabax ko ub ko fa bàyyi ko ñëw daan fi sa doole boo demee fekk fa monsieur Si mi mu ubbi ko dëkk fa di nga ko génne wala nga jël yàpp kon damaa ñëw rek fekk kër ma néew doole taxul mu may la droit nga jël yëfu jàmbur dëgg la nag monsieur Si bu fekkee da ngaa constaté ne néew na doole war ngaa mën a waxtaan ak moom it mu am xel mu xam ne yëfu jàmbur la am fu ma mën a jaar ndax maa néew doole nga ne ko te ngaa jaar fi nga am fi dara war ka Casamance gii ñu nekkee am fi terrain yomb na te ndimbalante am na fi te ngaa ñëw ñu wutale fi dimbali la boo fa def sax sab càkkar nga def sa càkkar dëkkandi fa loolu mooy àdduna waaye business si jëwee ne damay jaay doole yoon am na donc waxtaan la rek donc jàpp naa ne nañu bokk waxtaan nañ bokk ndey ñu yéeneente jàmm kenn ku ci nekk liy sa wërsëg te yàlla jox la ko di nga ko jot ñu yéene la ko te yàlla rek tax xam nga wax naa la ne sànq suñu biir waxtaan ci coulisse bi am na sax liggéey bi nga xam sax noonu moo xam ne man defuma ko pourquoi defuma ko dama dëkk ak nit ñi gis li ñuy dund mais aussi dafa naqaree liggéey parce que aussi ci phénomène jàpp kër yi ñun bi ñuy liggéey da ngay gis koo xam ne ñaari kër la waroon am effectivement mais dañoo ne par benn kër lañ joxe parce que y avait l'urgence ñuy prioriser imagine toi man ma war a am ñaari kër ñu jox ma benn kër ma dëkk di muñ sëñ bi ñëw ñu am benn kër ma gis ko jóge ci àll ba jàpp kër jàppal doomam jàppal nijaayam jàppal tantaam kenn ku nekk am kër yow ngay jàkkaarloo ak yooyu te yow ñu toj sa kër jox la kër nga nekk yow ak sa famille amu leen fa nga sa ñaam sax ñoo xam ne seeni doom yi man takk jàpp dañoo luye ji fa ñu nekk nga jàkkaarloo koy jàpp kër finalement dem na ba am na ci information ma jot ci waa dëkk bi ñoo xam ne dem nañ ba dañ seetaan ñi jàpp kër te ñoom duñ jàpp ndax jàpp nañ ne kër yi finalement du mujj fenn baat boobu moo fi am ba tey loolu nag bu fekkee ne état dem na bay leen du mujj fenn muy seen wërsëg mais ñun liñ ci war a def ci liggéey ci àqante delante ak askan wi dinañ ko daxta fi lañ dëkk te ñaan yàlla nekk ak ñoom ci jàmm ak salaam waaye nag duñ tee def suñu liggéey ni mu waree. est-ce que vous avez cas yu mel noonu am na benn taxawaay boo xam ne peut-être yéen dañu koy envisager pour ëllëg mu am dëkkuwaay bu baax moom dañu mën a nekk en tant waaw avant ñuy wax génne fii mu toll di wax ak yow bu dee ci 386 maisons yii ma la wax amagul objet génne tànk du yoon état moo ñëw nañu ñeen ñii génne leen ñu ngi ciy liggéey ndax dañu génn du man maa ci wax naa la ko léegi mais. yi nga xam ne mooy attestation provisoire yi doon am mën naa ne attestation concerné wu ma parce que benn anecdote am na ci ku mas a ñëw indil ma attestation ne ma dañ wax ne yaa fi nekk pour wane kër yi may leen waaw ñu jox ma ne ma kii de dañ ma koo jox. ñaar ñu ànd ñëw may leen naan ñëpp à mes yeux bu nekk pas légaux amee samay kanam man samay bët yow da ngaa fekk kër jàmm nga dëkk fi yow kayit bi ñu la jox man ministère bi may liggéey joxuñu ma ndigal pour ma sukkandiku ci. kon du ma ne ki génnal yow nga dugg du ma ne la bàyyee ko kër gi nga dem lii man sama compétence comme kii dëkk na fi nag te ñun bala ngaa dugg dinañ woo police boo xasee ba dugg dinañ constater li nga xamante mooy fondation dinañ ci veiller ba kenn du ko tabax ci suñu kem kàttan parce que police ñuy jàppale ci loolu li des nag yoon moo ciy wax. donc mbokk yi comme ni ñu koy waxee chaque jour rek tey ñu ngoon fii Jaxaay 1 toog ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Sylla ngir waxtaan ak moom sur les problèmes yi nga xam ne moom moo am fii Jaxaay et vraiment tey lépp li nga xam dafa lëndëmoon suñu bopp leeral na ko donc dañ koy bàyyi rek mu wax son dernier mot avant donc ñoo clôturer émission bi incha allah. waaw suñu dernier mot mooy santaat yàlla bu baax a baax a baax ñaan it li nga xamante ne bii mooy le président Macky Sall ñaan le ministre Ablaye Sow mon coordonnateur. mi nga xamante bi mooy Hassan El Karim suma directeur technique li nga xamante bi mooy këri Jaxaay à travers également le gouverneur bi ci def liggéey bu am solo ñu jéem a
lii jeex ndax projet aussi dafay am tàmbali am fu mu war a yem projet Jaxaay bi ñu finir ko une bonne fois pour toutes et j'en profite ci seen occasion bi ngeen ma mayit interpeller le président de la République le ministre Diouf Sarr et mon ministre que Jaxaay aussi du woon rek kër yi am na benn centre de santé bi nga xamante bi centre de santé référence bu mag la bi fi ne boo xoolee police Jaxaay bi ci police yi gën a mag ci Sénégal ci la bokk Jaxaay projet bee ko indi kon centre de santé boobu damay ñaan suñu borom ñu jàppale ñu ci centre de santé bi aussi taxaw egg ndax aussi boo xoolee centre de santé bi fii ba Sangalkam ak yépp daf ko waroon mën a polariser mais malheureusement ba léegi eggagul donc loolu ñu ngi ci interpellé kilifa gi bind nañ ci dox nañ ci wax nañ ci mais dañuy profiter également ci lii pour lancer également un appel pour ñu dox ci lancer un appel également aux populations de Jaxaay ñu gën a bokkaat ndey bokk baay ñi nga xamante bi ay néew doole aussi ñu jéem a identifier leen xool ban voie de moyen en tout cas j'appelle à la concertation ñu waxtaan ndax waxtaan bu amee rek gindikoo dina am donc maa ngi woo ñëpp ñu jéem a xool ban plateforme la ñuy toog ñu waxtaan ci gindikoo et si c'est le coordonnateur bi nga xamante bi kii ñaan bi ñu ko ñaanoon mu def ko mu ñëw wàcc sur le terrain ñu wax ak nit ñi xamal leen li fi xew ak li mën a nekk su ko defee liggéey bi day gën a dem ci kanam. monsieur Sylla waa Kër Massar Info ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc mbokk internet ñu ngi leen di jox rendez-vous dans les jours à venir ak beneen kilifa comme ñu ngi koy defee chaque jour rek ñun moom Kër Massar Info ñu fi nekkee daal à chaque fois jéem a apporter des éclaircissements par rapport à vos problèmes lépp li nga xam dafa lëndëmoo seen bopp ñu jéem ko leeral donc ñu ngi leen jox rendez-vous dans les jours à venir avec un autre responsable incha allah.